yaa wa doo du du yaa alma bi nag kayita bi moom la Baasitu. al benn batir yaa baasitu baasital arsaax dafay laaj lan lay tekki waaw wadoodu waa baasitu akay mi ngi ci juróom-ñaar fukkeelu tur ak juróom-ñett 99 non juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi bëgg faytal nga may jox bind ko mu ngant moo demee ci booy lim tur yàlla ba ci juróom-ñaar fukki juróom-ñett fa ngay fekk basitu wadoodu boo demee ci 21e bi fa nga koy fekk mooy tablette bi alma tablette bi ma woon ngand boobu tëggaatu kii mooy tur yàlla yëpp juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent am ah 99 ok juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent nga bi muy laaj ba doodu bii moom lii lay laajte nii yaa wa waaw wa doo du bu ko ñeneen ñi dee bind nag duñ ko defee dañ koy def nii rek mu ndaw mais wadoodu mooy daawuda ci benn côté ñeent yaa ngi daawuda mooy Muhammad ah dégg nga loolu tur boo gis kaw si tur yonente bi la daawuda tur yonente bi la ni nga ko nii xam nga Muhammad moo nekk nii waaw waaw nga ko waaw mim bi moo nekk nii hayin bi moo nekk nii waaw beneen mim bi moo nekk nii waaw waaw bi deel bi moo nekk ne waaw waaw lii mooy décortiquer maanaam pour nga xam ñu tase ko nii nag séddale ko jox yonte yàlla Daawuda leen li waaye Muhammad mooy original bi sallallahu alayhi wa sallam baasitu wadoodu mooy firi fans ku ma sopp bu ma waxee Aysa danga maa neex mooy yow dang mooy yaa yow wadoodu dama laa sopp moo tax booy wirdi wadoodu da nga maanaam da nga am bayre loolay tigi loolay firi macha allah wadoot mooy firi ku am bay rek ku saf nit ñi nombre bi wena waaw bi 6 la del bi 4 am nga 10 beneen waaw 6 del bi 4 am nga 10 boole ñaar 20 la waaye miim lañ ci jublu mooy benn waaw bi del bi des mooy xaabu Muhammad bi beneen waaw bi mooy miim Muhammad bi del mujj mooy deelu Muhammad mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawuda waduudu muhammadu sallallahu alayhi wa sallam macha allah baasitu arsaaxi baasitu mooy firi koo xam ne loxoom du banku ay loxo bi daa tàlli bu ma waxee ne baasitul yadayni assis mooy Aysa loxo bi daa tàlli joxekat la mooy donateur soo bëggee bari wërsëg dee ko si kar yaa baasitu macha allah gis nga ko tur bu nekk dafa am lu mu signifié yoo xam ne yow soo xamee yàlla code bi nga koy jaar baasitu mooy ku loxoom tàlli mooy suñu borom tabaaraka wa taala yéefari dañ koo xas suñu borom xas seen yàlla ji loxo bi daa dagg ca mbagg ma wala loolu la ko yéefari wax ci suuratu Baqara yàlla fayunu lu na lasina kafaroo mun leen saaga leen dama ko wax ci télé bi yàlla dafa saag ni leen seen loxo yi yéen ak seen papa gën a dagg saa bis kon yàlla sax day fayonte yenn saa yi ñu ne ko loo xam ne parce que man sama loxo musta banku daa tàllee di joxe rek yàlla chaque jour mi ngi joxe mooy baasitu mooy ku tàlli ki koy laaj
su dee sikkar basitu day am wërsëg su dee sikkar wadud day am bayre su leen boolee ñoom ñaan nag day boole bayre ak wërsëg yaa wadudu yaa basitu yaa wadudu yaa basitu yaa wadudu yaa basitu na ko déchiffré ba xam nombre bi rek mu laal ko wala mu ñëw laaj la ko wala mu laaj ko suñu assis mi su boobaa yi fi mën naa gaaw loolu lay teg macha allah. ay cadeau la maa leen ko may simin bii bu la yàlla mayoon nga mën ko ñaar rakk rek nga def ko naafila te yàlla tax premier rakk nga def Fatiha 41 falaxi deuxième rakk Fatiha 41 naasi xam nga 82 lay doon 41 41 soo toogee jàng Fatiha benn yoon def 18 fois falaxi ak naasi boole ko boole te nga ñaan suñu borom réew mi ma tukki naa am alal damaa taxaw mun maa am doom naa ëmb damaa nekk jafe-jafe sama digganteeg buur wàllu kaso wàllu këyit na ma ko yàlla may dégg nga ko ak ay xat-xati àdduna nga bëgg mu dañ soo defee julli bi ñaan suñu borom da nga koy am incha allah nii ma lay waxee nii am naa fi ne nii koo xam ne démb la am doom mi am réew dem na ba tubaab bi ne ko mënoo am doom macha allah. mu jógee Sénégal ñu ne ko doo am doom dem fa tubaab bi ne ko doo am doom ci seen hôpital yi man ko la ko def fii ne nii démb la woon ne ma am naa doom ñaanal macha allah. dama kon def ko rek ma def ko yàlla def ci sutura alhamdulilah. xam naa ci keneen koo xamante ni simin bii nii seen green carte la xaw ñoom ñoo ko xam lu mu doon woo nañ ko ba jox ko d'accord. yu dul jeex bari na nag dama ci génne rek ñaar yooyu mooy julli bii ma di wax ne may naa ko cadeau ndeysaan. di ñaan suñu xarit yi képp ku am problème na nga ko def nga ñaan suñu borom Inch'Allah. boo ko defee li nga bëgg yàlla dala koy may Inch'Allah. waaw nga ñaan ci nag gudd fan ndeysaan. bokk na ci loolu li la des nag mooy bul lekk ñam bu forox bul lekk yàpp bu ñurut bul lekk lu périmé soo nay sa boo gëmentoo na nga nelaw boo xiifee na nga lekk te bul rekk ba noppi continuer di lekkat macha allah. bul tooñ mukk lépp doole soo defee yii di nga mucc ci liy rayee te di mën nga gudd fan macha allah. Aziz am na solo sëñ bi ñaanal. rabbana xfir lana sunubana wa kafir ana sayiatina wa tawaffana mal abrar bi jaay habdika wa nabika wa rasulika nabi wa alihi wa sallam di waxit nag astaghfirullah yi ma leen digle waaw. na ñëpp jógaat ci trois premiers jours yi 1947 fois astaghfirullah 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 su passé nag balaa àjjuma ñëw si na ñëpp def salatu ala nabi 12000 fois ñaan yàlla li ñu bëgg sallallahu alayhi 12000 fois incha nu allah. xool digle woon naa ko ba am ñu ko defoon kenn ma sama doom yëpp yàlla dogal amandoon nañu borom kër am ci ñoo xam ñii ñu ngi Paris ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi Espagne nee na yàlla may dogal am naa këyit duñ ko defee macha allah. am na ci koo xamante ne dafa waxoon ni man toog naa at sama kawlal bi lay jullee waaye moo ko defee yàlla wàcc na maa ngi ci suuf maa ngi dox sama soxla yu mel noonu am na réaction yu ci am bu baax sax. nañ ko def te gëm ko te ñaan yàlla jéggal leen te jéggal nu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam